Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye dal leen ak jàmm ma jukkil leen li gën a fës ci bopp xibaar yi jéyëpp faat bakkan am nag ca diwaan bu Ziguinchor den jéey nag bu jege lool ci diggante nag ñaar ñoo xamante ne bii ay seex lañ di wuyoo nag ci turu Adama ak Awa benn seex ma nag moo daal di faat morom ba gannaaw ba mu ko jamee ni ngi démb ci aljuma gi daañ ca dikk ci biir xibaar yi tegub loxo Modou Diop gannaaw nag ba mu demee ca diwaan bu Touba mairie ba daal di koy sas ko liggéey sampal ko police municipale ngir tamit naka mu fay daal di yëngu gannaaw nag ba mu amee jafe-jafe ak police bu Ndaamaatu sa la ñu ko teg loxo boobu lay jural ko ñu daal di koy defeere ba atte war caa am dañ ca dikk ci biir xibaar yi réew Sénégal gox yu bari naka dañuy daal di dund ay jafe-jafe ba tax na itamit naka du ñuy faral sax di ca gisu jafe-jafe googule duñ ca gis benn saafara tax na gox naka bu ci mel ni Ñambur nekk foofule ca diwaan bu Kër Bakka ñoom naka jamono ji ñàkkub ndox courant yoon dem ak dikk ak poste de santé moo doon jafe-jafe gi nga xamante ne ñu ngi koy dund yàgg di ko joytu di sàkku nag ci nguur gi ngir nag ñu jàppale leen ca daañ ca dikk ci biir xibaar yi buñ ca noppee daañ ca toftal jàngandoo ko Ndeye Fatou Cissé xibaar bi ci réew ak Alioune Badara Diop tàggat yaram ak Serigne Moussa Kandar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxir lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon. xibaar yi ak Mariama Ba. bàkk ba jib naa ba noppi Alfayda FM kaddu gi di bàyyikoo ci dëkk bu sell bii di Medina Baye juróom-ñeent fukki toftal la benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër tey naka di samedi fukki fan ak ñeent ci weeru juin atum ñaari junne ak ñaar fukk ak juróom njàppaloo Alaaji Libaas Mbay lañuy seen ci machine bi dama ko junjee woon ca bopp ba noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi jiyee am ca Ziguinchor ci quartier bu ñu naan Kandé ci naka jiyee joo xamante ne jiyee ju doy waar la faatu bakkan boo xam ne dafa dox ci diggante ñaar ñu jege lool doon ay seex yu jigéen ñu ne kenn ka nag moo daal di faat morom ba gannaaw naka ba mu ko jamee yaatal wekk Mouhamed Sagna. jéeya moo am ci njabootu Bodian ci arjuma ji ci booru 12h ci quartier bu ñu duppee Kandé fi ci Ziguinchor ay ñaari sœur jumelle Adama ak Awa Bodian ñu am ñaari fukk benn at ñoo doon coow laata mbir mi mu jéggi dayoo ñu sukkandikoo ci ay xibaar ñu jot a taataan coow li amoon na ci diggante ñaari jigéen yooyu ba tey xamuñu lan moo leen boole waaye nag yëf yi di gën di woy tension bi di gën di jóg ba Adama daal di jël ab ciseau daal di koy jàmm ki nga xamante ne mooy sëram Awa bi mbiri xewee nag Awa ñu daal di koy yóbbu nu mu gën a gaawee ca centre hospitalier régional bu Ziguinchor gannaaw buñ ko évacué Awa nag mujjul dund mu daal di ñàkk bakkanam génn àdduna Awa nag jur na ab tiis ak nakar ci njabootu Bodian ak dëkkandoo yi nga xamante ne ñoo dëkk ci quartier boobu ki def ñaawteef bi ni mel ki nga xamante ne mooy Adama police teg na ko loxo gannaaw bu ñu demee ca bërëb ya ñu ngi nemmeeku ay mbir yi ni mel fii ci Ziguinchor mu doy waar lool ñu ci seetlu nag ay ndaw yi nga xamante ne ay ñaari fukk at la ñuy am recrudescence boobu la violence nag jaaxal na askan wi ba tax na ñu bëri ñu ngi ñaax kilifa yu nekk fii ci bët saalum réew mi ñu ut ab solution ci yëf yi ndaxte mbir mi nag mu ngi jéggi dayoo askan wi jaaxle nañ lool la Ziguinchor Mohamed Sagna Alfayda FM. noonu la ñuy daal di wéyee dem ca diwaana bu Touba ak tegub loxo ki nga xamante ne bii moom mooy Modou Diop gannaaw nag ba mu bàyyeekoo fii ci diwaana bu Kaolack delluwaat foofule ca Touba mairie ba daal di koy sasub liggéey samp ko mu doon nag police municipale gannaaw nag ba mu amee jafe-jafe ci diggante moom ak police bu Ndamaatu ñu teg ko loxo ba mujjee koo defee rek Mamadou Moustapha Mbaye. gannaaw ba mu nekkee foofee ca Kaolack doon jàppale mairie ba ci ay liggéey yu nga xam ne doon na ko defal Modou Diop jawbe dellusiwaat ci dëkku sell bi di Touba waa mairie daal di koy taxawal benn police municipale ngir mu leen di jàppale nu xool nees lañuy def ba taxi nu war a jël ci taxi mu mën ko jot suñu dugal ko trésor liggéey boobee mu ko doon def ànd ak yeneen i élément mu mel ni kon mujj na am jafe-jafe ndaxte moom Modou Diop Diawbe dafa mujj laale ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa police bu Ndamaatu gannaaw ba nga xamee ni kon doon na defa bu liggéeyam ca tali bu bees foofee la ñu jële benn ci ay agent yóbbu fi nga xam ne moom mooy commissariat bu Ndamaatu bi mu demee foofee daal mel na ni coow mujj na juddu ba nu teg ko moom Modou Diop
Diop Diawbe ak ñi mu àndal daal di leen placé garde à vue boobee bu mu jeexee ci leen ko jël déféré ko fi nga xam ne mooy parquet bu Diourbel ay xibaar fës ne mujj nañ ko placé sous mandat de dépôt te it alxames lan ko nam ma atte coow li nag li ñu koy tuumaal bokk na ci moom Modou Diop Diawbe ne dafa ñàkke kersa ay way takk der waaye daal di jël ay menaces teg seen kaw rax ci dolli mu mel ni kon dañ ko sant mu bañ te it ñu ngi wax ne yére bi muy sol ab tenue la te amul droit di sol lu ñu mel gannaaw ba nga xamee ni kon coow li juddu na jamono jii ñuy wax ak yéen kon moom Modou Diop Diawbe ak ñaar ci ñi nga xam ne ñu ngi koy jàppale fanaan la ñuy def ca mag bu Jurbel foofee ca nungu siin fi mu toll nii mairie bu Touba daanaka coow li nee na fi cobbooy ndax kenn ku ne jàpp na ni moom Modou Diop Diawbe liggéey bi muy def Touba la koy defal bi nga xamee ni ñu ngi koy yóbbu Jurbel jot yenn ci ay taskatu xibaar daal di wax ne tuuma yii ñu koy teg amul benn bu nga xam ne dëgg la Mamadou Moustapha Mbaye Touba Alfayda FM. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. juróom-ñeent fukk yu toftal la benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew Ñambur nag gox la bu faytee nag ca diwaan bu Kër Bakka bari lool ay jafe-jafe doonte sax village la doon nag village boo xam ne village bu mag la waaye nag ñàkkum ndox ñàkkub courant ñàkkub yoon dem ak dikk ba si poste de santé doon na li nga xam ne askan wa ñu nga koy sàkku ci kilifa yi ñu jàppale leen ci Kalim ba dax Jóob jàpp caare dem ba Ñambur gox yéen bokk fi nga xamante moo ci diwaan bu Kër Bakka ñuy jànkoonteel ay jafe-jafe yu métti nag ci wàllum dem ak dikk wàllum ndox wàllum courant lii nag doon na li nga xamante moo tere nelaw askan bi nga xam ne ñu nekk foofu lii Njàmbur day jafe-jafe yi ñuy jànkoonte comme yi nga wax ba teg rek yooyu la wàllu ñàkkum ndox ak wàllum courant jafe-jafe ndox moom dund nañ ko lu xaw a diire xam nga si dara ndax gis nga dëkk ba ni ñuy dund wàllu yoon tamit ba léegi bokk na si suñuy jafe-jafe amuñ yoon taw Sénégal daal war nañoo gëstu moom ndax dëgg yàlla Njàmbur laa doon na village ba xam ne village bu mag la waaye nag village bu xaw a sonn la ndaw si la moom di yeewoo ci dëkk bi nga xam moo di Njàmbur nga xamante ne ba jamono ju toll moom wàllum courant ak wàllum ndox doon na leen sonal lool Ami Sakho ñuy sàkku daal ci état bu Sénégal bu bees bi Njàmbur moom dëkk boo xamante ni soxla nañu courant soxla nañu yoon soxla nañu poste de santé ndax fi ne bu jigéen nekkoon ci affaire mat rek nga bëgg koy génnee dëkk ba macha allah balaa ngaa yegg fa nga jëm mën naa am jafe-jafe te yooyu yëpp bokk na ci dundu doomu aadama yi ñu sonn tamit ci wàllu maraîchage bëgg ku ñu jàppale ci ay collecteur ay ndox moom suñ premier ndox la mujj gi ndox la ndax fi ne dem na ba yoroon nañ toolu maraîchage boo xam ne fi ne bu ñëwoon ne la problème bi ndox la fan yi dañoo xaw a taxawaale sax ndeg ñàkk ndox wàllu yoon boo xëyoon tey bëgg a dem caare diggante Njàmbur caare wartu man 1000 francs waaye da nga gis ko passé 5000 ndeg ñàkk demukaay dem ak dëkk wàllum wér-gu-yaram bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ni nag dëkkaat dañ koy faral di jànkonteel ñu jàpp ni nag dañ leen di faral di sàggane wala sax dañ leen di fàtte ginnaaw nag bi ñu sukkandikoo ci askan bi nga xam ne ñu nekk foofule ci diwaan bu Njàmbur ak ci diwaan bu caare ñu àddunaan kilifa yi nga xam ñu nekk ci état bi li war nañ leen gëstu baax a baax ci lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram ak dem ak dëkk bi nga xamante ni day tagga témbal baax a baax wàllum koom-koom bi foofu ci diwaan bu Njàmbur Ami Sakho dëkk ca Ñambur di yëngu nag ci wàllub développement mu nga ñuy daal di xamal sax nag jànkuwante yi ñuy am lépp rek waral koo ñàkk nag yoon bu baax ndax nag fayu paas gu métti la ñu cay dund bu ñu bëggee jógee seen dëkk boobu lee di Ñambur bëgg a dem ca diwaan bu Caare kàddoom ci waxukaayu Alim ba tax Jóob boo xëyee bëgg a dem Caare amoo lu la yóbbu yoon bu baaxut nga jël moto borom moto bi waroon naa fayee ko 1000 francs day suuraale yoon bu naqare bi bu la fayee ko 5 minutes comme ça yoon ñor na yow da nga dem jafe-jafe daal moom commune Caare ñu ngi ci daal bëgg nañ daal état bu Sénégal mu bàyyi ñu xel commune Thiaré ndax commune Thiaré dëkk bu sonn lañ dëgg yàlla horaire moo fay jógee waa pour nga dem boo ko Njàmbur dem Kaolack benn horaire la ñu am horaire ba xasee xëy génn nga war a demaat ba tey comme li ma la wax ci Thiaré rek moo nekk ci Ndofane yoon bu baaxul ñàkk demukaay bu ñamoon yoon daal xam naa jafe-jafe yu bëri dina wàññeeku ndax fi ne boo génnee horaire bi jàll na mënoo yëgati sareet kenn nit kese jarul yëgati sareet ñaari nit jarul yëgati sareet moto ngay jël ba léegi boo xëyoon dugg si horaire bi 500 ngay paas moto bi boo ko jëlee pour mu yóbbu la Ndofane dina la fayee ko 5000 tey yooyu yëpp si yoon bi bon bi la rek suñu jafe-jafe la daal waaw maa ngi xale yu góor di kërëñ rek ñi ngi ci maçon mi ñi ngi ci lu nekk ñu dugg ci génn daal waaye bëre gudd daal lii ren nag am na tuuti buntu buñ ci xaw a gis ci jaajëfal monsieur le maire muy wàllu xëyum ndaw ñi daal dugg si na fa ren ñu ñaan yàlla nag ñu réussir ko ca dëkk ba dina nañuy woy daal di dem ca diwaan bu Kolda ak campagne xeex wàllub luubal ak itamit nag def ay jéye ci biir réew mi ba tax na itam nag ñu daal di cay dajale askan wi waxtaan ak ñoom ci xool itamit nag xeex googule nan lañu koy daal di wéyalee ndax gis nañ ne wàllub luubal googule doon na luy suuxal wàllub koom-koom kaddu Abdoulaye Sène mi nga xam ne moom moo yor projet ba la ñuy daal di teewlu ci waxukaayu Pape Kadiali Badji. ñu ngi nii fii ci Kolda pour def benn activité bu ñuy wax campagne régionale de
de sensibilisation ak plaidoyer ci recouvrement et gestion des avoirs criminels ci Sénégal mais aussi financement terrorisme ak blanchiment xaalis muy ndaje bu am solo boo nga xamante ni daa dajale autorité administrative yi ci région bi ak autorité locale yi am nañ fi représentant maire ak élu yi mais aussi organisation société civile yi pour ñu waxtaan ci li nga xamante ni lu am solo la muy recouvrement ak gestion des avoirs criminels mais aussi blanchiment de capitaux loolu lañ doon waxtaan ñu xool ni pour ñu xeex loolu d'abord il faut que ñu informer société civile yi informer population yi ci la nga xamante ni yéeye nga xamante ni yooyu da koy am ci Sénégal da koy andi ci économie Sénégal donc dañu nekk fii di Kolda nekk région bu am solo ba nga xamante ni région frontalière la te dañu constater fii financement terrorisme mën na nekk lu doy waar zone bi blanchiment de capitaux aussi ak circuit les flux financiers illicites ci am doole léegi bu ñu sensibiliser population yi sensibiliser organisation société civile yi ñu def campagne de plaidoyer au niveau des autorités jàpp nañ ni dinañu am bu baax a baax ay résultats lii am na ci pays CEDEAO yi parce que dafa nekk li nga xamante ni ZIABA moo ci jàppale état CEDEAO yi comme ni ñu ko defee Sénégal waa Gambie dinañ ko def waa Guinée ñoom dinañ ko def même Guinée Bissau ak yeneen pays CEDEAO yëpp Sénégal nag bon ONG ADIS moom la ZIABA dénk liggéey bi pour ñu wéyale ko fii ci Sénégal mais am na ci yeneen réew yëpp yu ñu wër comme ni ngeen ko xamee nag wax dëgg blanchiment de capitaux baaxul ci économie réew. adjoint gouverneur yor wàllub développement ca diwaan bu Kolda di Bonaventure Kalamu daal dinay teew nag ca campagne googule xeex wàllub luubal ak jee jukki fay kaddu wax solo gi nga xamante ne bi campagne gi am na ko kaddoom Pape Kadiali Badji ko taataan. dañoo daje fii ci Kolda pour waxtaan ci benn atelier boo xam ne dañ ci war a waxtaanee lépp lu jëm ci am boo xam ne lewul ak activité yoo xam ne niñ koy jëfee ak liñ ciy am doon loo xam ne méngoowul ak loi République du Sénégal ñu koy woowee activité illicite mu mel ni commerce su bant sunu réew ak yenn réew ñu bokkal frontière mu mel ni trafic de drogue mu mel ni trafic d'êtres humains ak yeneen i trafic yoo xam ne région de Kolda ubbeeku bu mu ubbeeku ci sous-région bi bokk frontière ak yeneen réew yu ñu wër day doon yoo xam ne ay cause yu yombal yooyu les activités yoo xam ne dëppawul ak li yoon wax donc rencontre bi tey bi ADIS ak CRESPES organisé ko aussi en collaboration avec le GIABA day cadre boo xam ne pour nit ñi mën a toog waxtaan surtout moo ne nit ñi mooy citoyens yi nga xam ne société civile moo leen représenté mooy les acteurs communautaires les acteurs religieux mooy les élus à travers les collectivités territoriales ak ñun autorités administratives yi ñu xool nu ñuy sottante xalaat pour xool fii ci région de Kolda naka la ñuy sensibiliser naka la ñuy yeete naka la ñuy outiller ñi nga xam ne ñu ngi partager journée bi tey ci wàllum xeex blanchiment d'argent ci wàllum former nit ñi ci les systèmes de recouvrement contre les avoirs criminels loolu moo waral suñu ndaje fii ci Kolda. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. fépp la ñu koy daal di teewloo ci commune bu Kaolack nguurub Sénégal dik askan wi wàññite jëm naka ci wàllub dund gi ñu gis naka jéego yi nga xam ne nguur gi daal di woon na koy jël daal di cay jukki ay mbir jëm ci wàllu wàññite gi laaj ga nga xam ne moo ca daal di samp mooy wàllub wàññite googulee ndax ñu ngi koy doxal ni mu waree ci biir marché yeeg bitig yeeg Cheikh Tidiane Diagne. ci weeru juin atum 2024 la nguurub Sénégal dëggaloon ne dañuy wàññi njëg yi jëm ci ceeb diwlin suukar ba ci soble ak yeneen denrées alimentaires nga xamante ne askan wi bokk na ci li ñuy gën a jëfandikoo at gannaaw gi ñu seetiwaat chef de service du commerce bu diwaan bu Kaolack laaj bi samp mooy ndax loolee ba léegi ñu ngi koy respecté am déet ñeel ñi nga xamante ne ñoom ñooy di jaaykat yi Adama Mohamed Mbaye di ki tontu. effectivement depuis le mois de juin 2024 état bi jëloon na ay mesures yu bari donc pour wàññi woon ay njëg yu bari il y a quelques semaines rek am na beneen arrêté bu génnaat bu wàññiwaat njëgu ceeb ordinaire bi donc yooyu yëpp mu doon ay produits yoo xamante ni wàññi nañ njëg yi te tamit ñun suñu wàllu contrôle ñu ngi ci xool bu baax ci terrain bi ndax est-ce que loolu ñu ngi koy respecté te boobaak léegi wax dëgg nag niveau de respect bi c'est satisfaisant donc mënoo nekk nag ci situation boo xam ne dañ koy respecté à 100% loolu mënul nekk gaa mais quand même niveau biñ ko appliqué daal gis nañ ne dal na xel donte ñu ngi continuer nag ci saytu bi donc képp koo xam ne gis nañ ne wàcc na yoon rek ci wàllu bañ a respecté njëg lu yoon wax ñu teg ko ci kawam bu jaree ñu teg ko ay daan aussi ñu teg ko te boobaak léegi ci loolu lañ nekk. bu fekkente ne jëloon nañu ay dogal ne dañuy taf ay affiche maanaam ay bataaxal yoo xamante ne dañu koy mandargaale ne njëg bu nekk li lay jar ci
boutique bu nekk nag boutique yu bare bari gisuñu ne ñu ngi ko taf foofee li itam mu ngi ci indi ay leeral moom mi ngi dénk kër gi sàlloo lépp lu jëm ci saytu njëg yi ci marché bi. ñi nga xam ne ñoom ñooy acteurs yi ñu bokk wàll wi ñëpp def nañ ci seen loxo association consommateurs yi jàpp nañ ci ak association boutiquier détaillants yi mooy ABDS ñoom jox nañ leen loo bu bari sax ak waa rue Dalowa mooy nga xam ne mooy grossiste yi ak demi gros yi te ñooñu daanaka ñoom ñooy acteurs yi bi loolu jàllee tas nañ ko ci région bi boobaak léegi daal affiche yi moom xam nañ ne àgg na ci nit ñi léegi nag ñu ngi continuer ci wàllu contrôle bi di xool est-ce que respecté nañ affichage bi tamit parce que yor affiche bi mbir la mais taf ko leneen la donc ci kaw loolu loi bi dane l'affichage doit être visible et lisible maanaam dañ koy gis di ko mën a lire donc ñuy xool est-ce que ñu ngi koy respecté ñàkk koy respecté bi rek wax dëgg moom kuñ koy gis ci yow daal yi ci war ci ay daan ñu teg ko sa kaw. volontaire de consommation tamit annoncé woon nañu ko nguurub Sénégal di wax ne dina jël ay ndaw ngir ñu jàppale service yu ni mel ci liggéey yi loolee ana fan la tollu. volontaire yi moom def nañ enrôlement yi def nga xamante ni ñoom ñoo war a ñëw ci région bi yëpp identifier nañ leen ñu ngi xaar nag suite bi daal parce que balaa ñoo yëngatu ñoom il faut que ñu defal leen ay contrat d'abord ak état bi bu ñu paree ñu defal leen formation ba ñu xam fi ñu leen di jëfandikoo fan la ak naka la ba mu leer ci seen bopp après nag bu loolu jàllee ñu doon leen déployer ñëw jàpp ci liggéey bi. njëgu dund gi nag bu ñu sukkandikoo ci chef de service régional du commerce nee na fii ci diwaan bu Kaolack ñi nga xamante ne ñoo di grossiste yi wala sax ñiy jaay boutique ñu ngi leen di saytu bu baax a baax te li ñu gis bokk na ci ñu ëpp ci ñoom wàññi nañu li ñu doon jaayee. chef de service régional wàllu commerce ci Kaolack Adama Mohamed Mbaye lay daal di wuyoo mu nga ñuy sax nag xamal ñoom seenu taxawaay jëm ci contrôler nag lu jëm ci wàllu jënd beek jaay yeek njëg li kàddoom Cheikh Tidiane Diagne ko taataan. loolu moom du lu bees te du doon luy dàkk tamit ndax day mel ni muus ak ginax rek façon relation boobu la mbirum saytu la kenn bëggul ko saytu donc pour nga diis ne ñiy contrôler moom sant nañ leen gërëm nañ leen loolu du yomb donc ŋàññi leen rek la ñuy def chaque fois te àddina moom moo tëddee noonu mais li ci am solo rek mooy daal ñu ngi fexe di am ay relation yu correct ak ñëpp def suñu liggéey ni ko yoon waxee chaque fois que gis nañ ne am na ay manquement lu wàcc woon wala lu mel noonu heure bu accès suñu dinañ jël suñu responsabilité ñu teg ko ci yoon waaw loolu daal lañ ci xam mais daal xam naa daal ni du lu graaw et puis noonu la mës a demee te noonu lay continuer demee parce que tamit àddina noonu la kenn bëggul ko la saytu donc mu ngi noonu koy ñëw di ko saytu daal nga am ngërëmam daal du yomb ci tënk loolu la rek mais bon façon daal li am solo mooy nañ ko def ni ko yoon waxee rek donc chaque fois que am na yu xaw a wàcc yoon tamit ñun buñ ko xamee ñu jël suñu responsabilité tegaat ko ci yoon li ci des mooy consommateur yi nga xamante ne ñun daanaka ñoom ñoo ñu tax a nekk fii donc ñoom ñu nekk les premiers contrôleurs loolu dafa am solo parce que ñoom ñooy jënd di ko xool ñoom ñooy dem ñu leen di jaayee naka su dul noonu yu mel noonu bu amee nag ñu signalé ko suñuy service te daal ñuy gën a bàyyi seen xel que ni daal du caagi ni lii usine lañ ko defaree rek baax na déedéet donc ñoom nañuy xoolal seen bopp bu ñu gisee loo xamante ni lu leen jaaxal la wala lu jaaduwul la ñu remonté ko ci suñuy service comme ça liñ ci war a def ñu def ko ci waaw la ca des nag mooy ñu invité commerçant yu mag yi aussi ñoom ñu teg seen tànk ci élan patriotisme bi état bi di def ndax état bi pour ñu jaayee yenn njëg yi lu ci bëri day subventionné ci bëri day bàyyi ay droit de douane di bàyyi TVA donc loolu ay effort yu muy def la pour que wax dëgg consommateur bi gis ci boppam effort yooyu yëpp na warul nul donc vraiment les jaaykat yi moom dañ leen di woo ci patriotisme boobu léeg-léeg ñoom it bu ñu waree wàññi seen bénéfice sax pour jaay prix normal nañ ko def l'essentiel mooy jaay perte kenn d'accord ci. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. ñu soobu ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu kawoon mbadaxun ba ca diwaan bu ñolaanem ñi yëngu nag ci wàllub fajub cosaan nekk nag fii ci diwaan bu Kaolack taxaw nag ci jëlub jéego ci xaatim nag ab bataaxal goo xam ne daañu ca jukki lépp loo xamante ne bii seenub sàkku téef la ngir daal di koy yóbbu ca penc ma ngir ñu mën a ràññeeku ci biir réew mi kaddu Moussa Ngom mi nga xam ne moom mooy président communal mbootaay bi nga xam ne moo daal di takkee fajkatu cosaan yi lañ cay teewlu. dinañ jéem a fexe dajale li nga xam ne mooy dossier yi yóbbu ko fi nga xam ne mooy assemblée d'ailleurs suñu dernière rencontre ñun ak moom sax nee na dossier boobu dugaloon nañ ko ci jamonoy Macky Sall maanaam pour ñu fexe ba nga xamante ni dañ koy def comme ni ko Mali defee ak Burkina ak Bénin yu demee noonu nga xam ne poste de santé bu ne bu mënta am tamit ñu def benn régional beneen bi ñu def ko district wala ñu defal ñu ba foo xamante ni dinañu may benn centre boo xamante ni médecine traditionnelle yi nga xamante ni ñu ngi liggéey ci Kaolack te ñu xam leen ñu bokk ci association yi du ñu publicité su boobaa ñu am fa seeni cabinet loolu la ñu waxoon ak ñoom. métier mi yéen da ngeen ko jàng. waaw métier mi dañ koy jàng am na loo xam ne nag da nga koy donn mais am na loo xam ne da nga koy wuti ji da nga koy tarbiyu da nga koy jàngi parce que garab yi dañoo bari ay xeet te garab gu ne am na lu muy faj mais nag na nga xam li ngay faj ak ki ngay faj ak ni nga koy fajee ak dose bi mu war a jël surtout da ci am solo parce que boo demee tey ñu bindal la tey ñaari tablette paracétamol ne la 2 matin 2 soir nga jël 5 paracétamol matin 5 paracétamol soir est-ce que loolu dina baax loolu day jur musiba bu fekkee ne koo xamante nii la ñu ne la léegi bu demee hôpital ñu war ko jox benn perfuseur defal ko benn G5 wala benn salom sare nga ñëw quantité bi ñu lay jox ci ndox bi nga xamante ni moo nga war a naan yow ñu jox la léegi triple quantité mais loolu da ngay lor nit ki garab su ëppee du
baax su manqué du jëriñ kon il faut que nguur gi tamit dugal ci seen loxo bàyyi ci seen xel ci médecine traditionnelle yi fii ci Sénégal rawate na fii Kaolack. nu ngeen di liggéeyee tey fii Kaolack ak district yi wala poste de santé yi. vraiment ñu ngi ciy remercier bu baax docteur Nguène Seck mu ngi ñu ciy jàppale ak Seydina Kébé parce que même bu fekkee ne fii heure bu ñu toogee ñoom ñu war a am benn campagne muy rougeole muy paludisme muy rubéole bu mu ci mën a doon dañ ñuy woo ñu partager ci ak ñoom ñu def formation ak ñoom su ko defee la ci suñu àq ak yelleef ñu jolloo ñu ko vraiment loolu aussi tamit ñu ngi ciy gis suñu bopp même docteur Barry am na un jour sax waxtaan nañ ci man ak moom donc vraiment ñu ngi préparer benn réunion boo xamante ni dinañ la ci invité lancer waat beneen message boo xamante ni danañ ci ànd ak district danañ ci ànd ak docteur Barry. groupe Sénégal wala jël jéego taxaw nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy bàyyeekoo ci yeneen i réew ñëw ci biir réew mi ne dañuy yëngu ci wàllu fajub cosaan ubbi seen i ay bërëb dem ci télé yeeg rajo yi di yéebaane seen bopp ne ay fajkat nañ bu ñu sukkandikoo ci wéyalu kàddu Moussa Ngom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne. si day def yàqu-yàqu man am na ñu ma ci xam laa la wax parce que tey jii boo tourné ñu naan la ay Sidibé ay dara mais loolu damay jàpp ne ñun est-ce que suñu gouvernement amu ci part de responsabilité parce que ñoom dëkkuñ Sénégal kon bu ñu mënee dem jugee bitim réew ay Mali wala jugee ay Côte d'Ivoire wala jugee ay Gambie wala jugee Guinée ñëw te la plupart li ci gën a bëri benn lobby la ñuy doon da ngay am ñaar ñu la toogal fee am ñett ñu la toogal fee am ñeent ñu la toogal fee ubbi seen cabinet donc vraiment bu fekkee ne ñoo loolu ànduñ ci di ci liggéey ak li nga xamante ne mooy médecine moderne loolu ministre de la santé war na cee jël ay responsabilités am seet nan lañ koy organiser médecine traditionnelle bi jaar ci yoon ku bëgg a ubbi médecine traditionnelle nga xam ne yow mi amoo droit pour ubbi cabinet médecine traditionnelle ci réew mi jaaduwut c'est pas normal parce que ñun toujours li ñuy faral di wax damay wax ne ñun médecine traditionnelle bi nga xam ne ñu ngi ciy liggéey ak médecine moderne li ñuy wax souvent ak ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoom lañ ko séqal muy médecine moderne bi surtout ku ci mel ni le docteur Nguène Seck médecin chef district ak ki nga xamante ni mooy madame Barry région médicale donc vraiment ñun li ñu leen di wax à chaque fois mooy képp ko am malade da nga ko war a orienté yóbbu ko régional wala nga yóbbu ko ca poste de santé bi la gën a jege ñu bu waree évacuer ko ñoom buñ ko waree téye ñu téye ko traité ko bu fekkee ne nag dem na ba nga xamante nii nag am na ay bulletin ak léppam te gis na ne jàngoro ji mënut a denc ci moom su boobaa nag mun na ñëw ci médecine traditionnelle bi loolu moo waral ñu bëgg ñun tamit ñu am cabinet spécial boo xam ne dinañ xam ne lii c'est cabinet médecine traditionnelle bi nga xamante ni moo ànd lëkkaloo ak médecine moderne su boobaa kenn dootul dem ci yeneen cabinet naan da nga fay uti leneen ak leneen. da nga gis ne kon da nga war a am ay kayit ñoom. mais bien sûr dañoo war a am ay kayit dañu war a bokk ci association yi waruñoo publicité ci télé yeeg rajo yi. mën a lëkkaloo ak li nga xam ne mooy médecine moderne su boobaa ñoom ñoo leen di orienté comme nit ñu orienté def leen nangam ak nangam bu campagne jotee ñu boole leen ci su pali bi dikkee ñu jàppalante ci su ngas bi ñëwee ñu jàppalante ci loolu da ci am solo kon loolu aussi tamit ministre moom lay lancé appel ministre de la santé moom mu jël ci ay matuwaayam wax ci ak son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ministre Ousmane Sonko nañ ci wax parce que ñooñu aussi tamit li ñuy yàq bopp li ñuy defar. leneen lu matukaay war a am nag jëm ci wàllub mbay mi ci atub ren jile ndax xeeñagul neex ndax gannaaw nag taw bu njëkk ba léegi baykat yaa ngi toog gisaguñu jiw ga nga xamante ne bii moom moo war a bàyyeekoo ci nguur te la ñu ca daal di gis daal mooy sàggante goo xamante ne gii nguurub Sénégal mu ngi ko tàmbalee wane di kàddu Bassirou Ba mi nga xam ne moom mooy président aar suñu moomeel ñu teewlu ko. situation bi moom képp kuy sénégalais rawatina sa xel xaw a nekk ci ngay xaytu li jëm ci nekk nu baykat bi wala nitu kaw gi rek. di nga xam ne lu doy waar la te doy waar boobu mun na am daan na fi am mais façon ni muy doxee ren dafa mel ni mosu fi am te càggantewu nguur la dafa mel ni jéemu ci benn pexe pour jéem fi dindi la fi woon loolu nag yaakaar bu tas la ndax ñun ñii daaw xëy na am na yu ñu dund ak gouvernement bu bees bi fi nekk mais dañ jàppoon rek ne li taxoon ñu doon accéléré sax di wane yëpp mooy jéem leen a wane fi jafeñ-jafeñ yi ak fi rëkk-rëkk ak fi nga xam ne fa la ndëgg sëriñ yi nekk gaañ ñi di ko teg waaye jàppoon nañ ne mënuloon wàññeeku daaw mais nii ren ñu yëg ci li xew te dara xewagul gisagoo leen dara xam nga yow yaa gisal sa bopp nga ne gerte daaw kon am na sa bopp ci lu mu nekk gerte daaw nga war ko joxe jiw loolu suy am càggantewu gouvernement la ndax am na ñoo xam ne buñ sañoon loolu du fi mos a dëj maa ngi lay wax ne baykat jafe-jafe bu mu nekkee état képp a ko mën a dindi te pareeguñ pour dindi ko ndax mënuñu dem daaw ci ab nawet boo xam ne jiw yuñ jox ñëpp seede nañ ne baaxul bi nawet bi ñëwee joxe wul résultat buñ doon xaar ñun ñëpp xam nañ ne gerte amul mooy rendement meññeef amul ñu ñëw ba ci njaay ma ñëpp xam nañ ne jafe-jafe jaay dafa am même bu fekkee état tegoon na juróomi dërëm am na ñu ko naw mais ñun dañ ko xeeb trop juróomi dërëm yi mënoo ko gis sa marché bi baana yi fees dell fu ne ñun am nañ ndaw yoo xam ne jaayee nañ ñeent fukki dërëm am ñu ne ngi jaayee fanweeri dërëm am ñoo xam ne ñu teg saako na rek 15 000 francs gerte ngeen waxaale kon
lan la woon parce que Sonacos képp lañ fi bàyyi woon loolu bu fekkee ñoom dañ koy namoo en tant que ay autorité ma ne Sonacos liggéey lu wut lu mat ay junniy employé te baykat yi ay millions lañu te ci loolu li ma ci gën a neex directeur bu Sonacos mu toog na moom indil nañ ko gerte bu dee bu suuf la dafa am suuf du ko jënd parce que nee na moom jëndul suuf waa mais sant yàlla loolu ñu ko ciy naw trop ñun baykat yi tey ñun tënk suñu gerte ci biir réew mi génnewuñu ko ñu dem ndax lan jaaykatu jiw yi mooy opérateurs yi ak Sonacos bi nga xam ne dafa war a nal ndax mu ngi koy def wala def ko ndax am na moyen capacité yi loolu sénégalais xam nañ ci dara waaye fii ñu yëg ci ñun baykat yi état wu Sénégal jëndee kilo gerte ci opérateur bi téeméer ak fukk ak ñeenti dërëm wala téeméer ak ñeenti dërëm wala téeméer ak benn dërëm gannaaw boo xam ne ñun suñu gerte ñu ko jaayoon ñeent fukk yu manqué wala juróom fukk yu manqué. ci wéyalu kàddoom moom président aar suñu moomeel di Bassirou Ba mu ngay daal di ñaawlu nag doxalinu état jëm ci yéexte gi nga xamante ni bii ñu ngi koy nemmeeku ci wàllu jiw gi te ba léegi àddu wuñu càpp dara ñu teewlu ko. dañ koy ñaawlu ndax li gënoon mooy tegam dañoo wareefu ne dañuy joxe jiw li nga xam ne moom mooy baykat yi dafa jaadu woon laataa nawet bi di yegg si fii baykat bu ci ne xam la ngay jëree ca état su fekkee lu baax luy jëriñ la nga segg ko waajal ko pour nawet bi bu fekkee ne xam nga ne lii gërëmoo ko nga fexe noo ko sàkkale pexe uti ji leneen loolu nag responsable maanaam kilifteefu état la état moo war a doxee noonu waaye su fekkee état dafa toog ba mu ne këtt na jonn ñu bëgg koo def tooba saxal mbaama suli la nii rek lay demee nga pare xalaat ne ruuj bi nawet bi tegale na loo fa fekk jël am na ci ñoo xam ne demoon nañ sax waaye dañu ñëw fekk ñi def recensement ñu ngi ci ay jafe-jafe nan la ñuy def ba bokk ci te loolu yëpp xataay bee ko waral ngay woo ay sous-préfet ñi lay sax ñàkkee kersa di la coupé na ma yàlla baal ci ñenn ñi daal parce que taxawaay bi des na loolu dama wax ne dañu war a defaraat base bi waxtaanaat defaat assise nationale man dëpp national laa koy tuddee di nuyuwaale Adja Diop Mbaye parce que loolu bokk na ci li muy promet di ko xeex booba léegi donc dafa bokk ci li ñu war a waxtaanee defaraat mbir mi ndax ñun mënuñu nekk ay noon baykat bi opérateur bi ak ki nga xam ne moom mooy huiliers yi mooy industrie yi ay nit la ñu bokk mbir mi waaye nag faaw ñu waxtaan ni muy doxee baaxul te du indi benn njeexital seetlu woone ñun président Macky Sall mu ngi bàyyoon ci téeméeri milliards 2019 mu ngi jëlee ci 40 milliards tey jii ñi tegagum nañ 30 milliards daaw ak ren kon ñu ngi ci téeméer ak fanweeri milliards waaye yow rendement bi da ngaa yëg ci réew mi mu yokku ci ay millions tonnes wala ay milliards yu tonnes xam nga loolu amul waaye léegi nag ab état bu sérieux buy dugal ay milliards ci ab secteur dara yokku fa est-ce que jotul mu lañ bët ko xool waat ko xool lan moo xew ndax mu ngi baax wala baaxul yëgoon nga fii ab rapport am fi épinglé ci côté boobu gannaaw bu Arsu Moumé dafi liggéey bu métti depuis 2018-2019 wax na dañ bëgg ñu wax leen ñan ñooy gros producteur bindoon benn lettre jox ko OFNAC jox ko procureur de la République pour ñu orienter leen ci wax leen ñi def audit ci li nga xam ne moom mooy secteuru mbay bi. Indeed Life is a School dundu bi jàng la seen rubrique jàngandoo ci beneen anam ak Ndeye Fatou Cissé. Il est toujours du même genre et du même nombre avec le nom qui l'accompagne day gunge nom bi wala pronom bi. tey ci samedi jile yamuk fukki fan ak ñeent ci weeru juin 2025 seen rubrique jàngandoo ci beneen anam di àddu nag jëmale ci. lu ñuy wax ci français adjectif qualificatif muy mot boo xam ne day gunge nom bi wala pronom bi. l'adjectif qualificatif ci seen rubrique jàngandoo ci beneen anam ñi ngi ba tey ci école élémentaire Amadou Tanor Dieng 2 ak jàngalekat bi di madame Kassé. day gunge nom bi wala pronom bi waaye da ciy indi ay leeral si nom bi muy gunge def ci indi ay leeral par exemple su ma waxee Fatou jënd na robe bu rafet boobu noonu loolu mooy adjectif si français naka la robe bi mel robe bi rafet na waaw loolu mooy adjectif qualificatif bu dee benn robe la am na nuñ koy defee day accordé wu robe bu rafet ak ay robe yu rafet bu dee benn la day accordé wu bu dee yu bëri la aussi day accordé wu bu dee jigéen la day accordé wu bu dee góor la day accordé wu loolu mooy adjectif qualificatif maintenant fonction bu mën a am rek day accordé wu ak nom bi il est toujours du même genre et du même nombre avec le nom qui l'accompagne loolu mooy adjectif qualificatif bu ñu waxee adjectif qualificatif nag moom si ñuy gunge nom bi la bokk ba tey mais da ci indi ay leeral bu dee nit la nan la nit ki mel bu dee mala la nan la mala bi mel bu dee loo xam ne du nooyi chose mu wax ñu tamit kooku nu mu mel table bi
bi nu mu mel dafa ndaw tableau bi nu mu mel dafa ñuul xale bi nu mu toll dafa gàtt nu mu toll dafa njool dafa diggu doom loolu mooy adjectif qualificatif et c'est très important dans la grammaire française parce que moom tamit ci notion de base yi la bokk comme article bi maintenant moom ku muy gunge rek day accordé wu et nekk toujours du même genre et du même nombre que nom bi wala pronom bi bu muy gunge c'est ça loolu mooy adjectif qualificatif maintenant day jouer ay fonction kay am na ay fonction yu bari bu dee moog noo bi dara doxut seen diggante dañuy wax ne épithète la maintenant bu dee moog noo bi am na verbe ci diggante bi lu ñuy wooyee les verbes d'état dañuy wax ne attribut la maintenant bu dee virgule moo fa am ci digganteem ak noo bi dañuy wax ne loolu da nga ko mettre en apposition. file nag la ñu yemandik yéen ci seen rubrique jàngandoo ci beneen anam. ma wax ni jigéen it buy sëy te nar a jub lu ko waay di digal te di ko nëbb jëkkëram na lànk ndax ku sa gor a gërëmul sa jëkkër gërëmul a keneen ku la gërëm daa sob moo tax ma ne yekkale ba ci sëfoor si duggee la ci jeeg ji génn léegi sëfoor si ñoo yekkalente ay client jeeg ji téye seen loxo bu sa jëkkër fiiree bul bëree góor gu ko doyul bu sab goro siisee bala ngaa yekk leen a reen boo dëkkee kum nay lu mu am da nga koy baag moom te loo am jox ko ca teyit addina lu doy dikku fi doy loo la nga ma fi ñëw baax ñëw na fi waaye baax ko ëndu nag ñu di la xas dikkul dund ñëw na fi waaye dund gëndul ak dee dikkul moo tax may wax nit ku nekk ñetti raxasoo ngi yoo xam ne bu ci sam xel jógul doo toog fenn naa may waaja ma ni nit ki li ko sos li ci bët mën a gis fu mu la laal nga raxas ko nit ki bi mu daanoo di ab liir loxo bu ko jëkka laal raxasu nit ki bu roogi demee bar sàq bàyyi fi jëmm ji ku ko laal raxasu loo yàgg-yàgg ci àddina di nga yàgg ci biir suuf lu ko ëpp kon juboo ba juboo jeex juboo sa jëf ju baax a ci gën keneen koo mën a jubool bañ dugal la ci bàmmeel kooka day ñibbi këram toog waaye boo jubóog sa jëf fuñ la tëral mu tëdd fa bari na koo dégg mu naa sama yëf caaxaan yóbbu ko te la mu jëkkam caaxaan a ko yóbbu la ko desee lay rawale fu la ñëpp a ko am faydaa jafe fayda ku ko amul doo am lislaam fayda ku ko amul doo mun la jariñu sëb sëriñ ndax ku tukki ci dëkkub jaambur bëgguñu nga ñibbi war na ñoo xam ne fa nga dëkk tekki nga fa tuxu ba yàgg nga dellu fa nga jógee woon it ñàkk pexe la ku tuxu am la la gënal doo taatan say bagage ba di ko yenuy delloo te it ku tuxoo ci dëkk naqariw fa kenn fa nga jëm bu ñu ree dañoo yàkkamti moo tax ma ne mbokk ak nawle ak maas ak kalaas duñu benn. dig daje beneen yoon. incha allah. xabaar yi bitim réew. xibaaru biti réew yi Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. maa ngi lay jaajëfal baax a baax soxna Mariama xibaari bitim réew des koy doon fa xamoo ci réew bu Cameroun nag wax ci nga xam moo di njiit réew moo di Paul Biya moom li jëm toll na jot na fësal li nga xam moo di candidature am ci élection présidentielle yi nga xam ne fas nañ ko amal nag fii ak ñetti weer foofu ci réew bu Cameroun jamono toll na ay aram toll si juróom-ñeent fukki at ak ñaar mu jàpp ne nag dana mën a bokkaat ci li nga xam moo di jongante élection présidentielle yi foofu ginnaaw xibaar yi nga xam jot na ko fësal na si jumtukaay xarala yu yees waxtu bi ñu toll mu des jàpp ne moom ki nga xam moo di Paul Biya nekk njiitu réew bu Cameroun daana bokkaat ci élection présidentielle yi nga xamante ni fas nañ ko amal foofu ci réew bu Cameroun. xabaar yi bitim réew. dañuy dem ci réew bu RDC Congo wax ci nag visite bu njëkk bi nga xamante ni ki nga xamante ne moo di représentante bu ONU nag jot na ko amal fa nga xam ci réew bu RDC Congo léegi mën a si jàpp na moo di situation bi nga xamante ni jamono toll ñu ngi koy nemmeeku fa nga xam ci réew bu RDC Congo nag ak teewaayu kuréel gi nga xam moo di mouvement M23 rawatina fa nga xam ci Goma moom mi la nag di wéy turu Bintou Keita doon nag chef de mission bu kuréel gi nga xam moo di ONU nag jamono toll mu ngi fa nga xam ci réew bu RDC Congo rawatina ci capitale bu Nord bu Kivu ginnaaw na ab tukki nemmeeku boo xam jot na ko def fa nga xam ci Nord bu Kivu nag jot a gis situation bi nga xamante jamono toll waaye rebelle yi jot nañu am contrôle bi nga xamante ne mu am foofu ñu jàpp ne daañu indi ay saafara yoo xamante ni nag ni si mën a def ba indi waa jàmm fi nga xam ci réew bu RDC Congo rawatina ci gox bi nga xamante ni jàpp nañu ñàkkum kaara gi moom fës na fa lool. xabaar yi bitim réew. addu ci beneen mbir di cong bi nga xamante ne waaye réew bu Israël jot na ko def fa nga xam ci Iran lii la toll situation boo xam ne jamono toll moo ñemee ko nag ci guddi alxames jàpp ajuma fa nga xam ci réew bu Iran nag cong bu métti métti boo xamante ne waaye réew bu Israël jot na ko def nag ba jot a fàtt tolloo nag ay doomu aadama bëri bëri gën ca fas ay civil wante ay blessures yoo xam ne foo ko natt weesu na ko ay ndaw tamit bëri na si ñoo xamante ñàkk nañ seen bakkan loolu waaye jamono toll ñu gis terrain bi nga xamante ni nag mu ngi dànkaaf bu baax a baax réew bu Israël ci fitna ji nga xam nga teg na askan bi nga xam ñu nekk foofu ci réew bu Iran. xabaar yi bitim réew. soxna Mariama dañuy jeexal xibaar bitim réew ci crash avion bi nga xamante ni nag jotoon na am ginnaaw bilan bi nga xam jot nañ ko fësal nag lu toll nag ñaari téeméer ak juróom benn fukk ak juróom doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan benn doomu aadama kese moo ci jot a sauvé wu maanaam moo ci mucc leen doon na situation boo xam mu lañ ñemee ko nag fa nga xam moo di ci réew bu Inde nag ginnaaw bi nga xamante ni nag avion bi la di Air India doon dem fa nga xam moo ci Londres jot na écrasé ñu ngi alxames bi ñu génn na fa nga xam moo ci ville ba nekk ci Ahmedabad nekk ci soowu réew bu Inde. xabaar yi bitim réew. jaajëfal lu baax a baax soxna Mariama sant la gërëm la fi la ñu ci xibaar bitim réew yi yàlla mi borom jàmm kum jàmmal nga am jàmm yàlla ñu may jàmm jaa ngeen jëf.
tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram yi Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu bokk auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak ñaar fukkeelu bëccëg bekk juróom-ñaar Ligue 1 fii ci Sénégal tey Dakar Sacré-Cœur mooy laa lekk AGEL bu Tëngéej bu juróomi waxtu jotee US Gorée di laa lekk Linguère bu Saint-Louis ci Diagal Bakayoko Tëngéej FC di laa lekk Casa Sport ca Ngalandou Diouf Génération Foot di laa lekk Oslo FA ca Stade Lat Dior suba AS Pikine mooy laa lekk US Ouakam ca Alassane Djigo HLM bu Dakar di laa lekk Walidane ca stade municipal bu HLM Jamono bu Fatick di laa lekk Sonacos ca Massène Sène Jaraaf bu Dakar di laa lekk ak Guédiawaye football club ca stade municipal bu Ngor bu dee nag Ligue 2 bi tey bu juróomi waxtu jotee SMA FC mooy laa lekk Duc ca Aline Sitoé Diatta Thiès FC di laa lekk AS Saloum ca stade Maniang Soumaré AS Kaffrine di laa lekk Ndiambour bu Louga ca stade El Hadji Babacar Gaye suba AS Douane di laa lekk Amitié FC ca Diagali Bakayoko AS Cambérène di laa lekk Stade Mbour foofu ca Parcelles Assainies Jambar di laa lekk ak Cneps Excellence ca Caroline Faye RS Yoff di laa lekk Étoile Lusitana NGB Ñaari Tali di laa lekk AS Bambey Altinel ca stade municipal bu HLM Sidi Barham Ndiaye ailier sénégalais mi nga xamante ni jóge na nag académie bu Jambar ci daal di xaatim ab contrat ak ñi di waa Liverpool transfert boobu nag ñu ngi ko xayma ci 1 million d'euros moom mi di Sidi Barham Ndiaye nag mu toll ci 650 millions ci keesu Ligue 2 bi la dara dugg nag doomu Sénégalu fukki at ak juróom bi nag day dem fi nga xamante ni moom mooy Liverpool. doon nañu ko wax jamono yi yëpp mat na sëkk nag Youssouf Sabaly bi nekkoon Real Betis xaatim na ab contrat foofu ca Abu Dhabi foofu ca Qatar daal di bind ab message tàggu ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay naataangoom yoo xamante ni nekkoon na ñoom foofu ca biir Real Betis. du monde des clubs trio sénégalais bi nag di Issa Sy Djibril Camara ak Noah Bangoura ñoo nar a siffler li nga xamante ni moom mooy jogante bi war a dox ci diggante Bayern Munich ak ñi di waa Auckland City. Confédération africaine bu football daal nay fësal liste officielle bi nga xamante ni moom mooy arbitre yi ko nar a teewe ci Coupe d'Afrique des Nations jigéen ñi Total Énergie Maroc 2024 ñu jàpp ko juróomi fan ba ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru sulet atum 2025 ñu nekk ñeent fukki arbitre ak juróom benn bokk na ci nag doomu Sénégal bi di Tabara Mbodj ma ngoog Mariama Ba li ma gënoon a fas ci xibaaru tàggat yaram yi jàngeen jëf li ci yéene kaay L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li ci yéene kaay ñu àndi ci ak Seydina Omar Cissé. lan bi kum Farba Ngom ak Tahirou Sarr fa ñoo fori new ndax fa ñoo kalaame woon ca chambre ba ngir sàkk mu neenal teg loxo gi nga xam ne fañ koo teg loxo seen xalal te àttekat ba jëloon dogal bi ni mel waaye démb daal chambre ba xam nga lu ñu leen wax yéen ñaar Farba ak Tahirou doxi leen foy li ngeen bëgg noonu duñ leen ko defal fa ñoo bañ ba lànk tëdd ca naaj wa ba tax source a ne Farba Ngom kan ak Tahirou Sarr fa ñoo perte xeex ba ndax lañ bëggoon xamuñ ko chambre ba fa dëggal ordonnance àttekat ba ca pôle judiciaire financier ba enquête yi ne kay na ñoom ñaar kay ñoo bokk même destin te mooy ñoom ñaar ñoo fa ñoo perte daanu ba xalangu le quotidien ne fi mu toll nii kay mënuñ ci dara gis nañ ne seen xalal ji fi mu toll nii fañ cee teg loxo avocat mi ne ña nga ñaawlu li ni mel ca direct news yéen kaay ñu ne kon ñun fa ñoo xamul ñii xanaa lan mooy njëriñu caution yi ñu doon joxe si du quotidien ne leen en tout cas daal chambre d'accusation bi moom joxe na awalam ca juge ba continuer la mu doon def te mooy teg loxo seen xalal ji léegi ko yéen kaay ne chambre ba kay fa neenal gàntal bañal lànkal bëgg-bëgg Farba Ngom ak Tahirou Sarr te mooy libéré seen compte banque yi leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne Ndeye Saly Diop Dieng moom itamit démb ci la ñu doon xamal audition ba ca fond ya fa ñoo dugg ca biir yëf ya xóotal ko l'observateur ne waaye fa tàngoon jir nag xam na juróom benn nit ñoo xam ne fañ leen a xoolu ngir ñu jàkkaarloo enquête kat ya yaaw seetal bokk na ca Jibi Jaxate Abi Sané Mor Seck Ndongo Mbay Ibrahima Ndiaye ak Ndey Ndoy Lo ñoom ñëpp jox nañ seen convocation la mu jot ba wax ñu ko moom enquête yi ne kaay mooy ne waa FMI yi muy mbootaay gu yor kopparu adduna bi di ko lebal réew yi ni mel tubaab ya fa ñoo bañ lànk kàndaaral ñoom itamit ne duñ jox Sénégal benn pepp dërëmu xaalis dërëmu Mali sax du leen ko jox te amul benn programme nag bu bees buñ taxawal bu tax ñu mën a dekkee sa xaalis lebal ko Sénégal enquête yi ne kaay ne li ko waral nag ñoom waa FMI yi fa ñuy sàkku ay leeral ci xaalis bor bi nga xam ne fañ koo làq te Macky Sall ak ñi mu àndaloon nguur gu weesu defoon ko fi le quotidien yéene kaay ne FMI kay fa ñuy xaar chiffre Ousmane Sonko ya faw ñu leeral ko di ndaw si yor wàllu communication ca FMI ne ñun fa ñuy
xaar njureefu audition yooyu ndax yëf yi du yomb de faaw ngi andi ay leeral ci gaa yi xaalis boobu nga xam ne fañ koo jël làqoon koog xanam gu jaar yoon nañ ko defeek yëpp fekk loolu amul nag ñun duñ lebal Sénégal xaalis Le Quotidien yéen a kaay na leen di yéen da wax ngeen xaw xay xanaa xamuleen fi mu toll loolu moo tax kon Sénégal tolluwaayam ci wàllu leb xalal ca bitim réew fi mu toll ni fay deltu ginnaaw léegi ko yéen a kaay na ko moo tax fi mu toll nii réewum Sénégal comme tubaab bi fañ ko bañ a lebal xaalis fa delluwaat rek fa mu daan dem mooy UEMOA mbootaay réew Afrique gii nii fa la dem lebaat fa juróom-ñaar fukki milliards ak juróom benn réewum Côte d'Ivoire joxe na ca ñaar fukk ak ñeent réewum Bénin joxe fa lu ëpp juróom benn milliards réewum Burkina Faso tamit lebal na Sénégal leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja moo ne njiit réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye fa inauguré daloo ab usine bu mag saf ingrédient ca bët gànnaaru réew mi muy diwaanu Ndar ba mu doon xamal tukki mi ne meeku si du quotidien ne kër googu nag fa yëngatu ci wàllu transformation agroalimentaire ak yi ni mel usine bu mag boobu nag lañ ko defaree mi ngi toll ci ñaar fukki milliards ak ñaar ay doomu réewum Sénégal ak waa bitim réew ñoo boole seen xaalis taxawal ko fa ngir lépp lu ñuy bay ak lépp luy ñor foofa ca diwaan ba ñu mën ko faa soppite jaay ko askan ñu jëfandikoo ko Le Soleil yéen kaay di ñu gën a xamale ak kër googu di saf ingrédient yéen kaay bi na njiit réew mi tamit fa faa dalal élus locaux yo waxtaan ak ñoom ca diwaan ba ñoom i tamit fa ñoo wax seen i jafe-jafe njiit réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne bët fa sébbi maanaam yàlla ji fa tàmbalee taw ci réewum Sénégal waaye benn taw rek la defagum yàqu-yàqu yaa ngi fees dell ci réew mi taataa ndox yaa nga mel ni xapp ak lakk ca diwaanu Touba ay quartier yoo xam ne ndox maa ngi fa taa turbine yéen kaay ne ñaari procès yi nga xam ne nguur gi ma ngi ko fay def ca Touba dëkk bu sell ba ngir mbënd bu mu fa am fa mel ni ñaari procès yooyu doyut de ngir rek la jafe-jafe yi de naka noonu diwaanu Ndakaaru ak Kër Masaar taataa ndox yaa nga fees dell ca mbedd ya yéen kaay bi ne waaye taw bi tamit faat na benn doomu aadama xab xale lu góor dënn bi maanaam loolu di def ratatatatat tëw dënn fa daanu ci kawam fekk booba ndeysaan mi ngi ñibbi këram fekk yàlla jaa ngi taw ca la doxee faatu li ñu bëgg a faat Sénégal nag boo moytuut mooy li ñuy wax liberté d'expression enquête yéen kaay de moo koy wax na ko fa caa yokk ne article 254 nag moom la nguur gi rek di jël di ko teg ci kaw nit ñi di leen jàpp tëj kaso ci offense wax kàddu gu teggun njiiti réew ak yeneen yi ni mel yéen kaay bi na faa lañ ci jox misaal Moustapha Diakhaté ak ay Adama Gaye ak Assane Diouf ak Arouna Niang ñoom ñii ñëpp article 254 moo tax ñu fari new ca kaso ga yéen kaay bi ne nguur ak Pastef gi nag buñ ci waxut kenn dootu waxat sa xalaat ci réew mi de réewum Sénégal nag jàngoro ji ñuy wax tuberculose muy sëqat su bon si fa bëri lool ci réew mi waaye ndekete yoo Ndakaaru njaay fa la yëfee gën a wulaa ñaayee foofa sëqat su tar sii fafaa bëri ba jéggi dayoo 40% yëpp foofa la ay cas yu du xaaj du jeex moom lañ fa nemmeeku la ñu nemmeeku ca diiwaanu Mbuur muy jëf ju bon ju ñaaw ab chauffeur clando moo ko def yaw seetal chauffeur bi daal fa xëtt daw xil saaraar rañaan tampon ñetti taalibe ay mën loolu ñaaw na de laneen lu ñaaw te njabootu Seydina Babacar Ndiaye ñoo ko wax mooy seen doom jooju sapeur pompier jëloon dugal ci oto ba ñu naan fa doon def fitna ca biir oto baag fa doon dal ci seen kaw nee nañ daraa ci amut ay wax la rek te fa ñoo bëgg ñu wax leen fan la seen doom ji nekk ndax waa sapeur pompier wax yooyu ñu wax waxi ndax a sàkk ndag la ba tax info yéen kaay na njaboot ga fa ñoo mer ba futt ni jaay jaag ñëpp ngay wax ca biir yéen kaay ba li ñuy laaj nag jamono ji waa sapeur mooy nañ leen wax fan la seen doom ji dem ndax dugg ci oto rek tëb na daw na dem na kenn gisatut ko boobu ba léegi loolu wax la mu ñu wax moom l'observateur mooy jëf ju ñaawati yaw seetal fa xam ñaari seex yoo xam ne ay jigéen leen fañ doon xuloo ci lu ñàkk fayda ay weccet ak xaalis ak yu kenn xamul benn seex bu jigéen ba rocc paaka rek daal di koy bojj jam ko moromu seexam ba bam tàlli ñaret doxee fa faatu ñàkk bakkanam allah l'observateur moo ñu ko xamal yëf yaa nga amee ca diwaanu Ziguinchor benn seex bu jigéen ba rey moromu seexam ba takk dere fañ koo teg loxo man de faa foog ne ay seex fañ daan déggoo bëggante boo laalee benn seex ba ba doon moromu seex ba ñëw dimbali ko waaye yéen ñaari seex yi nga xam ne yéen a war a ànd juboo nekk benn ngeen bokk benn ndey bokk benn biir bu ngeen juddoo ay xaalis ak weccet yu ñàkk fayda tax kenn ka rey morom ma a baax na rek nañ dem wallahi atteb yàlla bi ak lislaam te mooy ku rey nit ci maa tey ñu rey la fekk defuñ ko Sénégal rey nit moom du fi mës a jeex fay gën a yokk nag maa leen ko wax fan yi rek da ngeen dégg keneen kuñ fi rey ci maa tey mbokk yi li ma fi ruse woon ci ay xibaaral Fayda FM juróom-ñeent fukk yu toftal la benn xibaar yi ma feggoo woon ci ak Alaaji Libaas Mbay ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momoklo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye ñu ñaan rek yàlla mi borom jàmm ku mu may jàmm nga am jàmm yaa nu yàlla may jàmm suñu toog di dégg jàmm di gis jàmm mbokk yi cant ak gërëm ñeel na leen woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM jërë ngeen xibaar yi ak Mariama Ba